jaaxle jeex na. abonné daal diisul. doo fay dara bësal rek. bu ko defee lu ñëwati mën a caam. ñu ngi sant yàlla bu baax. yàlla rek moo yeeyoo sant. ñu koy sant ci bis yu barkeel yi mu defal ñu. te yonent sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne yàlla am na ay bis yoo xam ne nii bis yu barkeel leen mu ne nag na ngeen gaarlu ci bis yooyu. ku nekk xam na ne bis yépp baax waaye tànn nañ aljuma mu nekk di sang ak bis yi. ku nekk xam na ne guddi yépp baax waaye alquran tuddal nañu laylatul qadri xayru min alfi shahrin guddi goo xam ne moo gën junni weer. ku nekk xam ne heure yëpp baax nañ waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne fii bisu aljuma bu imaam taxawee ci minbar bi waxtoon ci waxtu woo xam ne nii bu barke la. noonu la yàlla def ak ngëneel ci sunuy biir ndax tilka rusul faddalna baaduhum ala baad. yàlla moo def ngëneel ñu ne neen ci sunu biir ndax sàkk na yonent yi anbiya yu toll ci 124 000 mu yónni ci yonent yi tànn si ñoom 313 si biir 313 yooyu mu seggaat ko tudd ci alquran ñaar fukki yonentu ak juróom. ci biir loolu tum mu tànnaat ci juróom segg leen ñu tuddee leen ulul azmi muy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak Muusa Isa ak Noox ak Ibrahim. ci biir loolu tum mu tànnaat ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama loolu nag daf lay jàngal ne kon yàlla dafay def tànneef ci biir nit ñi waaye noonu tum la defee ak ngëneel ci bis yi. ndax jàngal nañu ne koor ku ci def benn farata dañ koy wattee juróom-ñaar fukki farata bu fekkee nekkul ci koor. loolu li ko maye mooy bisi koor yi barke yi mbarke. ku nekk xam na ne julli ca Makka benn rakan dañ koy wattee wala ca Madina dañ koy wattee fudut Makka muy junne rakan. loolu la ngëneel la boo xam ne yàllaa koy def. looloo taxtum yàlla def sunuy biir mu am ñu ñuy tuddee ay waliyu. yàlla na bu ko nag ci sunu biir ba kenn du ko xam wala ñenn ñi duñ ko xam wala ñenn koy xam. te waliyu yàlla def na ci ngëneelam boo xam ne bant rek boo ko yëkkatee jox ko yow dox texee nga ci. bu tibbee jox la nga lekk texee nga ci. boo ko joxee yére mu sol texee nga ci. bu la joxee yére nga sol texee nga ci. yàlla nëbb ko ci sunu biir xam nga lu tax ngir ñi mën a xormaalante koo gis jàpp ne waliyu la. waaye bu fekkoon ne da ko wane ñi nga xam ne ñu baax leen dañuy buubu jëme ci ñoom mu wane ñi nga xam ne dañoo safaan dañ leen di xalab moo tax yàlla jël ñooñu nëbbu leen ci sunu biir. lu waral loolu koo gis rek jàpp ne moom la nga xormaal ko boobaa da nga xormaal mboolem nit ñi. waaye li yàlla def tum ci bis yi nëbbu ko ay ngëneel yu nekk ci suñu biir ngir nga jàpp bis yëpp heure yëpp muy lu baax. ndax yonentu jàngal nañu ne bis aljuma waxtoon ci woo xam ne waxtu bu barke la ku ci ñaan yàlla ak ñaan gi lu mu mën a doon yàlla dina la ko nangul. waaye kenn xamul ko ci ñun ñii nee na heure bii la ñii nee na buy jant bee sola waaye ala kulli haal comme dañ ko wutee ci suñu biir yàlla na mu bis bi yëpp nga jaamu ci yàlla ñaan ci yàlla ndax nga mën a jot tiyaaba jooju. loolu nag mooy li xew ci jamono ku nekk xam na ne ñu ngi doon fàttaliku wali yàlla muy saalihatu muy ndaw su baax soo xam ne ni ku mel ni moom la islaam doon wax mu'minatin qaanitatin taibatin aabidatin saihatin sayibatin wa abkara. ñoo xam ne ni ñu gëm yàlla lañ waaye jaamu yàlla ndax jaamu yàlla moo ko may tey ñëpp buubu di xeñtoom di xeñtu ci jeexitam. jeexitam la ñuy xeñtu ba mu fi jeex ko ba léegi kenn xamul kañ la bu matul téeméeri atum jege na ko waaye ba léegi bu bis boobu jotee ñiy jóg di ko xeñtu ji ci yeneen. loolu nag dafa war a nekk leçon boo xam ne ni ku mu si ñun daf ci jàngat ngir mën a topp tànk yooyu. boobaatum ñin ña cay dem nañ xam fa ñi dem fan la demuñ ngir xawaare de waaye dañuy dem ngir seeti nitu yàlla. dañuy dem ngir jàngite ay jeexit
dañuy dem ngir fekkele ci ay nit yu baax yoo xam ne danañ fa dajee ay nit ak fa yoo xam ne kuñ xoolin boobu rek mën nga cey muccee waaye dañuy dem tum ngir li yonentu jàngale woon ne yàlla am na ay malaaka yoo xam ne sayyaaxuuna la leen tuddee ñoom seen mission du dara lu dul dañuy wër rek di gis jataay yu baax yi buñ demee rendre compte yàlla jaaree fa xettali leen yàlla jaaree fa jéggal leen seen bakkaar yàlla jaaree fa sax xettali koo xam ne dafa demoon ngir agressé ji moo tax kuy weddi mayeg yàlla daa fekk ne amoo ko kuy weddi mayeg yàlla daa fekk ne amoo ko gis nga yàlla yonentu jàngal nañu ci hadis malaaka yi danañ ñëw ci jataay ñu ne demoon nañ bustaan fekk fa am mbooloo ñu ngi lay tudd yow yàlla di la jéggalu di tudd say tur di la màggal yàlla ne ma ñooñ luñ bëgg ñoom njéggal lañ bëgg man a xam nañ luñ njéggal déedéet buñ ko xamoon danañ gën a góorgóorlu luñ ragal safara man a xam nañ luy safara déedéet buñ ko xamoon danañ gën a góorgóorlu malaaka yi dem rendre compte ba pare di dem ba si kanam am ci ñoom ku retour na ko waaye nag gis nañ fa koo xam ne moom ba mu fay ñëw dafa romb rek gis baas bi wala koo xam ne nii dafa romb pour mën a def yëfi ngeen ni jël ndax ñii raas dem ak ñii gàmmu bokkuñ yàlla ne hum qawmun laa yusqa bihim jalisu ñoom ñooy nit ñoo xam ne ni ku toogaale ak ñoom texe nga moo tax nit dana baaxee ci jataay yooyu moo tax nen di bëril ci jataay yooyu nen di bëril ci jataay yi ñuy tudde yàlla nen di bëril ci jataay yi ñuy fàttali ko nit yàlla yi ndax dañoo wax ne henda zikr salihin te tanazzalu rahmat fu ñuy fàttali ko nit ñu baax ñi yërmande yàlla dafay wàcc imaamu Junaydi bañ nettalee loolu ci kanamam man ñu ne ko waaw fu ñuy fàttali ko yàlla nag moom lu fay wàcc moom dafa xam comme fu ñuy fàttali ko nitu yàlla yi yërmande yàlla dafay wàcc mojaa fu ñuy fàttali ko yàlla kon lu fay nekk yàlla moo fay wàcc moo ne tudd leen ma tudd leen uzkuruni azkurkum yàlla mu ne tudd leen ma tudd leen kon ku bëgg yàlla tudd la tuddal yàlla amul sax leneen yàlla ko wax tudd leen ma tudd leen bu fekkee na nag da ngay tudd yàlla ay niveau lañ ci xeeti tuddi ni yàlla waaye li ma bëgg a wax rek mooy ne neen fàttaliku nitu yàlla yi ndax ay nafahaat daf cay wàccee ay barke daf cay wàccee ay xettaliku daf cay amee waaye tum ñin ñi cay dem ñi xam fa ñi dem fan la ak nañ fay demee ak lañ fay wuti ak lu tax ñi fay dem boobaa la fay njëriñ danañ ko ci jëlee te nit nag dem ci lu mel ni koor yonentu dam ci jàngal ne boo fa defee benn tiyaaba ñu fulandil ni ko juróom-ñaar fukk hakada ku si def bàkkaartu noonu lañ la koy fulandee moo tax tum jotaay yooyu ku cay dem ku nekk bàyyi xel la nga fay wuti ak la nga fay def ak ña nga fay fekk boobaa da nga mën a jëriñu dana tax tum li la taxoon a dem da nga ci mën a jëriñu te da nga ci mën a jëriñe loolu daal lu jar a bàyyi xel la yal na yàlla dimbali ñu bañ xam ñun lan mooy nitu yàlla bañ mën a xeñtu benn nettali Abu Yasid al Bustami radiyallahu anhu benn góor yàlla dafa am mashhad gis ne yowmal qiyaam taxaw na ba mu ko defee am koo xam ne ni wommat nañ ko ba nar koy yóbbu safara malaaka yi ñëw jéngu ko mu ne pour lan ñu ne ko yow safara nga jëm ndax mosoo def lu baax te effectivement loolu moo am mu ne man du ma dem safara ñu ne ko lu tax mu ne man xamoon naa nitu yàlla bu ñuy wax Abu Yasid al Bustami ba liggéeyal naa ko ñu ne kon attention omataar ko ñëw ci kanam Abu Yasid al Bustami man na ko Abu Yasid man ndax xam nga kii mu xool na déedéet kii de xaw ma ko mu ne ko Abu Yasid yaa gaaw fàtte da nga fàttaliku bis ba nga jeekoon dëkk sàngam jëm dëkk sàngam ñëw ba ci dëkk sàngam nga xamula yoon bi nga jàdd ci pénc mi di laajte fekk yaa ngi war fas sa yar bi nga téewoon doon ko dàqee fas yi wadd ma jël ko jottali la ko yaa ngi fàttaliku loolu mu ne ko tigi mu ne ko man maay ki la defaloon loolu yàlla na kon bàyyi leen ko te mostu def lu baax moo tax nitu yàlla day xoolee ci moom yërme yàlla ci nitu yàlla yi lay xoolee di taw yàlla ci nitu yàlla lay xoolee di yërëm jaam yi ndax xeeti bàkkaar yi ñuy def ak ñaawteef yi bu taxatoon a ñoom kon yàlla fala alag nañu bu baax bu yàgg walaw laa difaau llahu naasa baaduhum bi baadin la fasadatil ardi loolu alquran la yal na yàlla déggaloo ñu alquran te toppaloo ñu sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallama rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم اللهم ارفع عنا الجهد والجوع والعري واكشف عنا من البلاء ما لا يكشف غيرك
اللهم أمن من الجوع والخوف بلاد المسلمين إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين. jaaxle jeex na abonné daal diisul doo fay dara bësal rek bu ko defee lu ñëw ci